أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen di ziara di leen baalu xaq tey di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér noonu la ko ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziare bu baax a baax mbooleem waa chaîne YouTube Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mbooleem ku ñuy teewlu tey ñu nekk ci fukkeelu guddi gi ci weeru koor Serigne Souhaïbou Mbacké waxti Xuratul Ayni képp ku naafila ci fukkeelu guddi gi weeru koor ñeent rakka bu njëkk rakka bu ci teg nga tar ci Fatiha benn yoon teg ci ayatul kursi muy Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum benn yoon teg ci inna anzalnahu fii laylatul qadri fukki yoon ak ñaar nee na insha allahu rabbi képp ku jëf-jëf jooju sunu borom dina ko jéggal ay bàkkaaram bala moo jugee fam ko doon jullee sunu borom dina ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj te des na ko bindal tuyaabay juróom-ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àjjana bala moo génn àdduna dina mus lu bokk ci meññeetu àjjana te des na ko ramuloo juróom-ñaar fukki nit yoo xam ne sawara yaayoon na ci ñoom nee na képp ku def naafila googu insha allahu rabbi suñu borom dana ko defal xéewal yooyu dana ko defal tuyaaba yooyu. Kennel Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu dikkaat ak yéen ci téeréb Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi mu waxtaane Sëriñ Touba wala toomi borom Touba yi mu nekk ci diggante Sëriñ Touba ak wéetal yàlla nee na bis Sëriñ Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Mouhamadul Fadil radiyallahu taala anhuma mas na ñuy laaj Sëriñ Touba xaadalahu llahu muxtaara lahu lu di taalibe sëriñ bi ni leen ak taalibe laaj leen ko Ibra Fall fu yàlla nekk laaj leen ko Maxtaar Jóob mu ni leen yàlla xamuma ci moom dara waaye moom mii fu mu nekk yàllaa nga fa wér na lool